di ñaan defaruwaat liggéeyaat xam ne yeneen ndam yi ñëw yeneen compétition ñu ngi incha allah yàlla nañ ci yàlla defal jàmm. waaw di féliciter joueurs yëpp di féliciter joueurs yëpp ak aussi bi staff beeg lépp daal Aliou Cissé ak ñoom ñëpp ñi nga xam ne kii ba ci supporters yi nga xam ne sax demoon nañ supporters yi ñuy am kontaan bu baax si ñëpp maanaam ñun ñenn ñi ñu mel rek mooy njibarkat yi rek ak yenn télé yi yenn di déem a dooleel teg leen ci télé yi ñuy tuuti naan bu match bi kii ma dugal benn bii xam naa ne démb moom dañoo jum di dugal bii suñuy camp ma dugal benn ma dugal nangami bii na ma Macky Sall jox oto na ma kii na ma mag affaire teg xel la rek waaw ndax li ñuy wax nii ku ñeme yàlla rek mën nga ko dañ bàyyi ñu xel ci loolu bu baax ñun Sénégal réewu diine la dañuy jël yàlla di ko jiital ci lépp waaw leneen lu ñëw nag di daw kii parce que dañuy teg xel naan la ay yàlla laa gëm ba pare naan la damay dugal benn bii waaw mu nekk ci rek waaw suba la ñu convoqué Ousmane Sonko waaw tamit ci dama sax ñu leeral waaw ñu leeral seen mag dañ ko mooy ay lay weexoon femme bi ñeen la moom la koy ñaaw waaw niñ dalee ci kawam dafa metti waaw ñu bàyyi xel si suñuy discours yi waaw te tamit dafa mel ni femme bi man moo déggaatee li mu wax dafa am wax ju fi jaaroon mu fàttali ko waat rek maanaam xasul kenn mais dafa fàttali wax ju fi jaaroon te tamit wax ju fi jaaroon nga fàttali ko bu fekkee ni wax jooju noonu la demee jarul def yenn yi ñun ñëpp ay taalibe lañ nag gëm nañ sëriñ bu baax waaye nañuy ànd ak lépp suñuy xel waaw di ñaan jàmm bu baax a baax di wax ni Bass Gueye dañ koy yóbbu of nag pour lan dëgg way bu bees bi fatal ma foofu mu fatt affaire yëpp ndax gars yi njortu nañ ni 2024 dañuy wàcc kon nañ fexe Bass Gueye mu fatt turu yëpp mu fattee turu yëpp bu ñu wàccee amaana buñ leen di audité yenn rapport yeeg yooyu noonu du mën a metti quoi ci ñoom ñu am contentement bu baax di leen jaajëfal da ngeen jëf